arbitre nekk fii man xaw ma lu ñuy arbitre yow nga doore Franc grand ma wéq ñu ñëw jox la 2 avertissement di ne la yeggal waaye Ibou Ndiaye a baax waaye avertissement dañ ko war a disqualifier direct Gaskel Ibou Ndiaye aca Ibou Ndiaye ak Gaskel am na ñaari avertissement Gaskel a ngi koy accéléré Ibou Ndiaye pad Ibou Ndiaye bañ Gaskel Ibou Ndiaye Gaskel Ibou Ndiaye Gaskel Ibou Ndiaye Gaskel Ibou Ndiaye Gaskel Ibou Ndiaye